yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. yàlla yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. xawale ñu ci yoon moom bëgg. xawale ñu ci yoon wi mu bëgg yaa rabbi. def ñu di jàmm yam tànn. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi xaaliqul kulli wa ya'lamu ma fi kulliyatil kulli allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعذر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر mbokki julli ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak jëmmam di wàcce ku nekk wàcci waayam comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci hadiis ne anzilu naasa manasilahum tey nag ñu war a ñëw ak yéen suñu juróomeelu darsu bi ci téere bu ñuy wax alkawaakibu durriya fi madhi xayril bariya wastafriq dama min aynin xadim talaat min almaharimi walzam ximyata nadam wa xaalifi nafsa wa sheytaana maxsihima wa inhuma mahaddaaka nusxa fattahim wala tutic minhuma xasman wala xakam fa anta tacrifu kayda alxasmi walxakam astaxfirullaha min xawlin bila amal فقد نسبت به نسلا لزيعكم أمرتك الخير لكن ما أتمرت به وما استقمت فما قول لك استقم ولا تسوت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أصم من واستفرغ نغا ساكو تور الدمع رونخن من عين ci bët boo xamante ni xadim talaat boobu fees na min al maxaarim ci ay bakkaar walzam na nga taxoo ximyatan nadami kaara nga gaamam mooy réccu mu ne maanaam na nga sàkkoo tuur ronxañ ngir rek bàkkaar yi bëri ci yow te boobaa tamit gannaaw ba nga sàkkoo tuur ronxañ dégg nga nee na bul yem ci lu rek na nga taxoo réccu ndax boo kon ci sataay tuubi rek mooy dégg nga na nga réccu loo defoon ci ay bàkkaar ci ginnaaw dama ci dellu sama giiru dund moo tax mu ne nit ki bu fekkee ne da ngaa bëri ay bàkkaar na nga tuur ronxañ dégg nga boole koog taxoo ak réccu ndax seytaane ak bakkan moom lay jàngale te dafa nekk ñaar ñoo xamante ni fuñ toll rek dañuy jax-jaxal doomu aadama bi pour mu def loo xamante ni neexut yàlla suñu borom subhanahu wa taala wa tax na wastafrix na nga sàkkoo tuur addama ronxañ min aynin ci bët boo xamante ni xadim talaat boo fees na minal mahaarimin ci ay bàkkaar walzam na nga taxoo ximyata nadami kaaraanga gaa moom mooy réccu wa xaalifi na nga wuute an nafsa sa bakkan wa sheytaane ak sheytaane wa asihima nang lañ mooy ndax wa in huma nem ñoom ñaar moom bakkan bi ak sheytaane bi ma xaddaaka dañ laa selalal an nu saxalaahi biir fattahimi na nga leen tuumaal mu ne ba tey sa bakkan bi ak sheytaane bul masa dëppoo ak ñoom ci liñ bëgg lépp luñ bëgg bañ ko suñ bañee nga bëgg dégg nga ndax ñoom ñaar lépp luñ la selalal rek nee na nga leen tuumaal gi nag mooy na nga leen tuumaal mooy na nga jàpp ne ñoom lu ñu wax nekku dëgg li xel mu wax rek moo nekk dëgg ndax boo leen toppee wala boo toppee kenn si ñoom ñaar ku mel ni ki bakkan fu mu la jëmee rek mooy fala talumuuni wa luumu anfusakum te loolu lu jar a bàyyi xel la ba tey tamit yàlla wax na suñu borom subhanahu wa taala wax na si alquran ne seytaane mooy koo xamante ni maanaam noonu la ñeel leen kon na ngeen ko jàppee ay noon te bu ngeen ko toppee rek fu leen jëmee rek mooy safara inna sheytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sair te loolu tamit lu jara bàyyi xel la moo tax nga ne wa xaalifi na nga wutee an nafsa sa bakkan bi wa sheytaan ak sheytaane wa asihima na lañ mooy ñoom ñaar waaw inuhuma nem ñoom ñaar ma xaddaaka dañ laa selalal an nu sahalaahi biir fattahimi na nga leen tuumaal wala tutix bul topp min huma ñoom ñaar xasman aju xulooji wala hakaman du caageen aji atta ji ne fa anta yow nag taarifu na nga xam kaydal xasmi pexem aju xulooji te mooy sa bakkan bi wa shay wal xakami ak aji atta ji te mooy dégg nga de seytaane ndax sa bakkan bi bu fekkee dafay xuloo ak sa xel mi di werante ci benn mbir bu seytaane ñëwee jéem a atte nee na nga bàyyi xel ne bul topp wax seytaane doone dalaa faral sax naan yaa wax dëgg sax
kon na nga gëm waxi na nga gëm sa xel mi bil topp waxi seytaane ba tey tamit sa bakkan sa xel mi ak seytaane bu ñu xuloo ci mbir bu xel mi ñëwee di àtte tamit nee na bul topp waxi xel mi wa tax ne wala totax bul topp min huma si ñoom ñaar xasman aju xuloo ji te mooy bakkan bi wala xàkkam li caane ajaata ji te mooy seytaane fa anta yow nag taarif na nga xam kaydal xas ni pexem aju xuloo ji wal xàkkam ak pexem aju àtte ji mu ne astaghfirullah nag maa ngi jéggalu yàlla min xawlin ci wax joo xamante ne bila amalin ci duhul jëf ndax al fi'lu misdaqul lisaani mu ne maa ngi jéggalu yàlla nag ci wax ji may wax nii wax ji nga xamante ne maa ngi koy wax te man defeewuma ko nee na mu ngi jéggalu yàlla ci loolu dégg nga wax nit ki lépp loo wax rek lépp looy digle dafa war a da nga ko war a def comme ni nga koy diglee pour soo bëggee maanaam barke nekk ci wala soo bëggee tamit ñi ngay digal def liñ la wax ndax alxuraan ba tey mi ngi tàgg ñi nga xamante ni maanaam dañuy digle lu baax boole kook tamit di def li nga xamante ni mooy lu baax wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan dégg nga moo tax nga ne astaghfirullah maa ngi jéggalu yàlla min xawlin ci wax joo xamante ni bila amalin ci duhul jëf waxad nasabtu askanee naa bihi ci wax joo xamante ni àndut ak jëf nasdan ngirte mooy dégg nga de doom li si yoo xami ñeel borom ak njurmeel wala nga li si yoo xami ñeel borom ak ba tey jaasir mu ne ba tey nu mel mooy koo xam ne day wax dara maam te du koy jëfee mi ngi mel ni rek nga fekk benn jigéen boo xamante ni dafa jurmeel wala dafa dégg nga de mus am doom nga ne nga askanee ko ay doom wala nga askanee ko dégg nga de doom nee na loolu mënut nekk mu ne amartukal nag digal naa la alxayra yiw lakin lu fi nekk nag ma tamatu musuma def wala nga ne musuma dégg nga de dikkee bii ci boobule yiw umastaqamtu kon lu tax ma naan lay jubal ma xawli ana la moo ñeel wax sama laka ñeel istaqi ma naan lay jubal kon mu ne man maa ngi lay digal yiw te man musuma def yiw ba tey tamit maa ngi sàkku ci yow pour nga jub kon te man juuma kon lu tax ma naan lay jubal kon sama wax jot ba daanaka amut njariñ mais li ma waxoon sànq ci ginnaaw rek mooy nit ki lépp looy digle na fekk yaa ngi ci dégg nga ba tax nga ne wala tasawatu ba tey mosuma yóbbalu naafilatan doolanteelu yiw xablal mawti njëkk may dee ba tey tamit njëkk xablal mawti kon njëkk dee maanaam njëkk sama dee mosuma naafale pour loo xamante ni day nekk bénéfice ñeel ma keroog yawmal xiyaama ba tey wala mu usalli mosuma julli si waa fardin lu dul farata wala ma asum ba tey mosuma or si waa fardin lu dul farata kon xasal bi foofu la jeexee boo xoolee nag borom téere bi mi ngi def lu am solo boo xoolee commencement téere bi dafa ñëw laaj ko ay mbir nangul koo tontu mu yedd ko nangul koo tontu mu weer ko mu soog a nangoo tontu ba mu tontu nag moom day wax a wax rek booba léegi mi ngi wax te tamit ci biir loolu tamit ba mbàyyi ko ci loolu mu dugg ci maanaam nit ki naka lay moytandikoo bànneexu bakkanam ak seytaane ba pare mu génn ci loolu ñëw wax la na la nit ki maanaam naka nga war a bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala di koy topp guddi ak bëccëg ci loolu ci lay jaaree rek dugg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu noo ci déggee nag mooy nit ki bu fekkee da ngaa bëgg a nekk koo xamante da ngaa nekk muhammadi yu kon foog nga jaar ci état bi nii foog nga xuloog sa bakkan xuloog seytaane fexe sellal sa xool ba pare soog a nekk muhammadi yu kon loolu la bëgg a jàngale moo tax mu jëlee ci nit ki étape par étape ba defar ko ba xelam bi sell mu soog ko dugal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ñeeme la foofu dars yo beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jamian yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yal na yàlla jàpp ci suñuy loxo ñun ñëpp xawale ñu ci yoon moom bëgg xawale ñu ci yoon wi mu bëgg yaa rabbi def ñu di jàmm yam tànn def